asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziare di leen ndokkeel si ajuma bu maag bu tedd gi di leen ndokkeel bu baax a baax si bis bu maag bi ñu jógee ak bis bu maag bi ñu jëm ñaan yàlla sama borom defal ñu fekk at yu bëree bëri mu mel ni yéen a ngi ànd ak seen site Khelcom Net tey ji ñu daje fii kër Papa Lay waa Khelcom Daaru Manaan ñi nga xamante ni dañoo bokk si njabootu sëriñ bi ñi nga xam ne sëriñ bi daf leen a yar te yàlla dogal liggéey bii suñ Seex Saaliw joxe ñu am si cër muy bàcc mi loolu nag dañoo baaxoo saa suñ ko jubee rek di def ay émission yoo xamante ne nii dañuy waajal liggéey bi kenn ku ne lam si yor ñu laaj ko dalal ko mu wax li nga xamante ne moom la ko waajalee mu mel tey jii nag ñu ngi dalal sëñ Fallou Kandji commencé ko tey te fas yéene kaa jàppee nii saa su àjjuma jotee rek ñu dalal koo xamante ni moom mooy wax ni ñuy waajee liggéey bi ngir suñ mbokk yi nga xamante ne ñu ngi ñuy xaar si Khelcom Net saa su ne ñoom ñu xam wàccaay bi ñoom it mën kaa waaj ndax am na ñoo xamante ne li sëf si internet lañ koy waaj kon sëñ Fallou yaa ngi jaaxaarloo Khelcom Net ñu lay laaj yow mi nga xamante ni yaay porte-parole Khelcom Daaru Manaan fii Touba ñu lay laaj ñun waa Daaru Manaan nan lañ waajalee liggéey bi bañ fa jógee daaw ak ren ndax day mel ni daaw lañ demoon Lagan bañ fa jógee ñi ngi woon si ay wàccaay daanaka fukk fan ak juróom yu ñu toog ñi ngi def ay daje ngir daayira yooyu lu ko wunni ak nan lañ si waajee liggéey bi kon sëñ Fall ñi ngi xaar sa kàddu bisimilah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain sëriñ Saalihu ñoo ngi lay ziara tey ziar mbooloo mi fi teew yëpp ñi ngi teew fii tey ci kër sëñ Papa Lay ni nga ko waxee ànd ak jëwriñ mi ngi ni ñu feggool ci suñu wetu càmmoñ ak kàngam yëpp a ngi toog laaj boobu nga laaj defe naa dinaa sawar ci tontu ci ndax ku wax Khelcom wax liggéey xidma kon nag ndaw yi nga xam ne ñoo fi nekk tey war a waajal Khelcom yaakaar naa ne ñuñ tàggat lañ bañ pare kon bu ñu wàññi koo daje fii tey ngir di fàttaliku lu ñuy liggéeyee yaakaar naa ne loolu lu yomb la ndax ku ñu waajal tàggat la ci coono tàggat la ci xel tàggat la ci lépp loo xam ne nii maanaam luy jàppandal li ñu bëgg yaakaar naa ne loolu amul benn kii bu ko war a benn jafe-jafe bu ko war a gàllankoor bu dul rek ñu waaj nu raw nan daan waaj xam nañ ne ren taw bi bari na gàncax gi dund na te ñu ngi ci cappaandaw gi li wolof naan luy jot na waaye nin war a waajale Khelcom rek mooy ni ma ko waxee woon ca bañ ma interviewé ca tool ya ndax ku ne xam na ne Serigne Saliou Mbacké yàlla liggéeyal na yàlla waaye yàlla fay na ko kon boo ñi ko bañ mujj puso bi awagul yoonu réer ci ni ñu koy waajale kon niñ koy waajale rek weesuwut waxoon naa ko ci benn wolofal tënkoon ko ci fañ jëm ku ne xam na ne jumtuwaay yamu laaj yëpp xaalis la te xaalis boobu war nañoo gaawantu li ci des kenn ku ne mottuli li nga dese ci sas yu gëstu ko léegi daanaka sax même buñ dajewutit xaalis yi mën nay daje ndax transfert d'argent yi bari na jumtuwaay foo toll bu la neexee yónnee sa addiya loolu nag day mel ne daa dëppoog weer wii nu nekk nga xam ne ku ne xam na ne weer wu tedd la ñu jóge muy màggal dëgmal weer wu màgg muy weer wi nu ne muy guddi ñu jëm ci guddi ganek jamono Seydina Muhammad te yaakaar naa ni ma ko waxee ne transfert d'argent yi jàppandi na ba ko Sëñ Tuubaa di bind booba xel technologie ak seegu fi damuy wax naan leer bu yonent bi mooy leeral ci la lépp di jële leer tey mën ngaa toog fii di def vidéo ka nekk ca Londres wala Angleterre di ko suivre mooy nooru nujuum wa nooru sams wal xamar loolu lépp mi ngi jollee ci leeru ki waral weer wi nu toog tey Serigne Saliou Mbacké nag waxut ba gën daa jëf ba gën yëpp ndax yaakaar naa ne la mu waxoon ne ba muy sant Sëñ Cerno Juuf Lambaay liggéeyub daaray miire Khelcom yi ba mu yëkkatee kàddu ne nañ ko waxal Sëñ Cerno Juuf mu bokk ci ñi koy taxawul ci daara yi am ko yëkkati kàddoom ne ko Sëñ Cerno de day mag xam naa boo mënoon a seet keneen Sëñ Saliou dana ko liggéeyal Sëñ Tuubaa moom
du ma ci yërëm mag mu mën a tut ak gone gu néew doole. kon liggéeyal sëñ Tuubaa ñun dañoo toll ci di liggéeyal sëñ Tuubaa. sëñ Tuubaa waxoon na mag ñi ca njaareem ne leen mënoon ngeen a ñëw ëpp leen yeesu leen cat jàpp leen. la waraloon mu ne ëpp leen yeesu leen cat jàpp leen nag mooy dañ leen a tàggat waajal leen. ndax ku ne xam na ne njaareem ja dëgg-dëgg neexutoon. sëñ bi ku nekk ci mag ñi joxoon na la fukki isib alxuraan yoo xam ne da nga ci ne di ijje ko boole ba waxtu dem tool jot nga wàcc ko fa dem nekk ca la ngay nekk waaye barkem digal la ba mu leen jàppee sëñ Saliou nettali na ko. di bari dañoo wattu alxuraan. ñun nag comme yàlla dafa dogal sëriñ bi tàggat ñu waajal ñu. ci liggéey ak jaamu yàlla. ndax ku ne xam na ne sëriñ Saliou Mbacke ñun ñi kenn umpalewul ne fanaan na ci jàkke ji ba tàyyi. te booba li ko waral mooy kërug boppam gi yeggu am na jamono yi ñu doog a dem xel koom ku ne xam na ne fu mu mas a yendu ji bu guddi jotee Touba xel koom lay fanaan si ndax fa la ab néegam bi mën a nekk dalloo fa la nekkoon maa ngi jégalu ci dallu gi sax moom ba bi mu fi jógee di dem fekki waajuramu tedd wa dalluwul ba tax waykat ba ne ko jox nañ ko xel koom gor na ko waaye yemu ca de xob bi jumaay ji mar ba ko waaye nag teewul ku jur doom jox ko mu def ci moom jëf yi ci sax ba taxoon ma ne ko xel koomu Mbàkke yaa ko laaj ñu jox la ko nga dal di waaj dem gor ko xàmmi woo fa naaj booba nga doon Xaadim Rasuul waaye nag lu jiitu sëñ Saliou di ko moom Cheikh Abdoulaye njëkk fa moom barkeelu wax ne kii ko moom moo di Xaadim Rasuul mu sañ ci xel koom woote fa góor yàlla yëpp daje fa góor yàlla yëpp nag mooy dongaam yi mu tàggat ci jaamu yàlla di wut ngërëm baam ko fa ci kii di Xaadim Rasuul te ñu doon wutee yàlla ku ne xam na ne ku nekk fa nga doge yoon wi la sëñ Saliou wax ne fa ngay amee la ngay wut moo tax lali iponse yu nooyi nooy moom la ñu jox kenn du jooy kenn du xiis kenn du yooy teewul ku soo ba musoo te daara jëñ naan capital tabax na foofa hôpital docteur bu mag ba laay misaal te moo di Xaadim Rasuul mooy loo feebar loola mën a dal boo demee aspirine Noacrine lañ lay jox te xanaa tawat yëpp du ñaari garab yooyu ñoo leen di faj te du la teewee kon ki nga xam ne moo ñu tàggat te mësta noppalu ba dem dëkk ji ak Serigne Touba ca aljana kon ñun liñ ko war a fayee rek mooy li mu defoon ci ñun waxtu wu nekk ñu di ko wane ci keppaaram te ku war a yëkkati sëñ Cheikh Saliou lañ ak njabootu Serigne Saliou ndax wolof day wax ne loo wàcce sa kilifa ci ronam rek ngay nekk kon koo xam ne loo ko wàcce ci ronam ngay nekk mu tiim la kon yëkkati leen rek moo ñu war kon li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi lim ñu tàggatoon waaye buñ mu jëkku sa bi mukk mu réer ndax moom de defar nit li gën a jafe moom la ko sëñ Tuubaa batale te ku nekk xam na ne ci ñun ñii boo demutoon sëriñ bi defar la kon tey jii da nga doon ab yaafus wa ilaa na nga melo way mat ci nit bañ mën koo nawloo fu nekk du nekk ci yow kon grâce à Serigne Saliou ci li mu def ci suñu jëmm yi waaye nag ñun bala ñoo am gàcce ngalaama rek mooy ñu jëm ko koo delloo ci pas-pas ci fulla ci fayda ci ngor ci jom te ñett yooyu yëpp mi ngi ñu ware ci lii nga xam ne moom la taawam bu tedd bi wax ne nañ ko defal te ku ne xam na ne nag faafa la fay sottal ci poos lay bàyyi ko poos moom yàlla nu sëriñ bi jox xéewal yoo xam ne na ko suñ mu deminte daan waxee naan yàlla nañ jekku ndigal kon yàlla nañ jekku ndigal waaye nag luy jot na nag nañ nammaat pas-pas yi bu baax lambaat poos yi bu baax daal di jugaat nag takku te buñ demee foofee jàppoo bennoo juboo maa ngi koy wax ci benn taalif bu ma doon wax sama benn xarit ne ko diisoo lu dox moo ko doxal del diisoo lu doxutit moo tee mu dox fa xiisoo mooy na nga xiyaas toppal ndigal mbaalu ko mooy yow nekkatoo ci dara nag lii xam ko yow saa xaritoo wasalaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Fallou kàddu yi am na solo